Assalamualaikum, hello ladies and gents, hello dear followers and dear members, welcome back to our English count for learning English. Assalamualaikum sama gars yi dañ leen a jàmm beneen yoon ci suñ chaîne YouTube bi ñuy jàngi anglais. Tey luñ leen indil moom dañuy wax alphabet letters ci anglais, alphabet letters di leen wax rek képp koo xam ne ni abonné go de buy moo nekk sa première fois ñu ngi day ñaan nga abonné boo abonné nga bës cloche de notification bi nga xam ne vidéo buñ dugal rek doo ko rateeti day ñëw direct ci sa compte. Tey alphabet letters bi comme niñ leen ko waxee moom lañ leen indil moom day anglais di moom moo nekk lettre alphabétique yi tey loolu lañ leen indil comme A B C D ba mu jeex ñu defal leen ci ay exemple defal leen ci ay phrase lu tax ñu indi ko tey dafa am solo lool da dafa am ñu ko doon laaj. Par exemple tey mun nga tise nit mun laaj la noo tudd wala nga dem ñi lay jël liggéey ñu laaj la noo tudd nga wax sa tur de ko xamul sa tur xamul nuñ koy bindee mu ne la please can you spell it ndax mën nga ma ko wax benn par benn waaw wala mu ne la how to write it nan lañ koy bindee donc boobu da ngay obligé nga koy wax comme ni ñu waxee ni ñu waxee kii moo tax tey ñu indi leen leçon bi aywa ñu dem bu si njëkk a moom mooy a ci français a ñu amaat b donc b comme mën na la jox mu b donc b c moom mooy c ci français c mën na nekk ci am na fu muy signifier kët danañ ko gis d comme ni ngeen ko gisee moom moo nekk d ci français d i donc France anglais danaan koy i la koy wax am na fu mu koy waxee ci mit donc i f donc comme nañ koy prononcer ci français rek f dañ koy wax après ñu am g comme bu nawet bi ñëwee luy baykat yi di def ji boo ko fàttee après ñu am h moom moo nekk h ci français h donc I iwu français bi lañu ooyee I ci anglais I j waaw comme J donc J lañ koy wax ci anglais boo ko fàttee comme ñu sant J nga jàppee ko noonu K donc que nga ne ko K L pas L da ngay dégg na am ñu naan la L non L seulement L comme ñu tuddi El Hadj ñu naan la L M déedéet du M mais M seulement M bi moo nekk N pas N mais N comme kii naan danga ma Nal de N O après O ñu am dañu wax P après P ñu am Q moom mooy nekk Q donc R ci français anglais danaan koy A danañ ko gis ci exemple yi mu gën a leer S donc comme anglais nu mu koy wax français nu mu koy waxee rek lañ koy waxee S waaw moo nekk S ba tey T donc français naan koy T nañu wax ci mit ba tey T U pas U mais U moom moo nekk U ci français waaw U V bi lañu ooyee V comme mu ne vie donc V moo nekk V ci français W
W moo nekk ba tey ñu naan koy w français naan koy W X français naan koy X moom lay français di wax X donc moo nekk noonu bi moo nekk X bi moom la ñuy tuddee Y moom moo nekk Y ba tey bu la neexee nga ne ko Y Z am na ñu koy wax ci bind Z ba tey ñaar yëpp baax na boo ci wax donc loolu moo nekkoon ñu dem ci exemple yi cake gis nga a bi lañ koy liiree fii mu nekk cake mu jox ñu gâteau nga am fii bread am nañ son wu bread moo nekk mburu comme noo ko gisee nii car donc r bi fii doo ko liir car moo nekk noo ko gisee nii moo nekk woto car am nañu son wu ak dog am nañ son wu gis nga ji bi fii nga koy liir dog moo nekk xaj elephant moom moo nekk éléphant comme noo ko gisee ci mit i bi lañ ko liiree f wala nga ne ko foog moom moo nekk fourchette waaw fourchette boo amee spaghetti loo koy lekkee G bi moo tudd G ma am son wu generation mu nekk génération H ma am lu ñuy wax health am na ñuy wax health ba tey health moom mooy wér-gi-yaram health I ma am son fii ma am lu ñuy wax ice cream moom moo nekk crème glace ci français ice cream J comme mu am fii juice gis ngeen ko nu ñu leen ko wanee fii si image moom moo nekk juice K ma am lu ñuy wax kii boo ko xoolee ci image bi danga ko xàmmee moo nekk caabi benn caabi lañ koy wax L ma am lemon moom moo nekk limon français naan koy citron ñi amaat bu ñuy wax M moo indi fa milk moom mooy meew milk après ma am lu ñuy wax N exemple yi ba tey natural maanaam lu naturel donc original donc original moo nekk original P purple moom moo nekk bi ngeen gis couleur bii Q mu am lu ñuy wax question pas question français la anglais danaan question restaurant fii donc lañ koy lire mu nga ko lire la mais boo ñu ko bindee danga koy lire restaurant S nga am spice moom mooy saf-safal yu ñuy def ci kii bi la ñu tuddee spice dama ciy def kaani rek mais lépp ci la bokk T nga am moow lu ñuy wax donc gis nga lañ koy lire mun na nekk ataaya ba tey ñëwaat na foofu nga am lu ñuy wax red donc wala red moom mooy xonq S wala stadium moo nekk noonu stade gis ngeen ko stadium U nga am lu ñuy wax
uniform moo nekk tenue. V mu am vice président, gis nga I bi ñëw na ma am vice président, pas vice président. C'est W mu am wheelchair moom moo nekk lu ñuy wax pousse-pousse, français naan koy fauteuil roulant, wheelchair. X ma am lu ñuy wax box, moom mooy kees, box. ma am beneen bu ñu tuddee Y ma am fii ñu naan koy ba tey fii dañ koy liiral, moom mooy yellow, moom moo nekk jaune. Z wala ma ne ko Z ma am benn moo bu ñu wax zebra wala zebra ba tey zebra. ñi dem si lu ñuy wax sentences, moom moo nekk ay phrase, luñ leen indil phrase sentences ay wa ñu gis ko. bu si njëkk, I always take care of myself. maanaam jamono bu nekk damay toppatoo sama bopp. take care moom mooy toppatoo, donc am nañ fi I always, am nañ fi care aussi, a. She sometimes drives a blue car. maanaam yenn temps yi day dawal oto bu bleu. waaw. I bought 2 different flowers. jënd naa ñaari fleur yu wuute. I bought, donc action bi dafa pass mu nekk I bought 2 different flowers. I wish you everything health, wealth. maanaam maa ngi lay ñaanal lépp wér-gi-yaram xaalis. She can't cook rice and fish. donc boo xoolee rice i bi ay lañ koy liiree rice, fekki fish bi moom ay bi i lañ ko liiree. I want to drink orange juice. loolu muy tekki mooy jus d'orange la bëgg naan, maanaam jus bu orange. Listen to the teacher when he explains. déglul professeur bi buy jàngale, maanaam buy expliquer, déglu ko. I was at the university yesterday night. loolu may tekki mooy maa ngi woon université démb ci guddi. Open the door please. gis nga am nañu son open the door please, maanaam ubbi buntu bi, baal moo ubbi buntu bi. Open the door please. There is no windows in my room. maanaam suma nekk amul benn fenêtre. There is no windows. Abdu is at the university. loolu muy tekki mooy Abdu mi ngi ci université bi. Abdu is at the university. beneen, where is your uniform? nit ki ñëw solu tenue nga ne ko an sa tenue. donc am nañ fi pas uniforme mais uniforme. Where is your uniform? Okay guys, thank you for listening to me. Thank you also for watching the video. Don't forget to subscribe to learn more useful expressions, to speak English and to improve your English speaking skills. Thank you guys and take care of yourself. di leen di jaajëfal guys si déglu bi ak seetaan bi. di la wax rek yow mu nga xam ne tey moo nekk sa première fois nga te si vidéo bi, abonné nga bës cloche de notification bi nga xaar ñi yeneen vidéo yi ngi ñëw ngir nga yokk sa xarañteef ci anglais ci làkkum anglais bi. Thank you and take care of yourself. Have a nice day guys.